jaamu yalla wax lu baax dox lu baax def lu baax xelaat lu baax waye dafa am lu ci jitu nak yalla gëna contane ci yow bobu lañ doon wax jéxal nañ bobu so gome yalla be paré wa malaikatihi nga xamné bala ñuy bindal nit ak lenen jinné bala ñuy bindal nit jinné ak malaika ñofi nekkon jinné ak malaika yoyu nga gomné malaika amna malaika jibril mo am nga gomné kuy reey amna so démé ba nga xamné nga xélaat amna malaika bu wara reey rek da ngay def lu baax so démé ba nga yegné man malaika mu na ma jël suma bakkan légui nga moytu lu bon koku moy koku moy ku wa ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar mune so démé ba nga xamné yaangi andak malaika bu ñu wax munakir wa nakir mu nga xamné mu ngi andak man ni ci suma ndéjor ak chamoy pol buy wax li nak lan moy ndéjor bi moy ndéjor wala bi moy ndéjor aha ndéjor moy bindal lu baax ndéjor lepp lo def bala ngay agalé sax bindana defal na la fuk momay kiraman katibina am nga ak keneen bu nga xamné mom mo nek fi koku momay bu nga xamné mom dafa malaika buy andak yola yaf de contane trop ndax mom dafa am dafa li ndax ñaari malaika dañ andak bu nek ci ndeyo mom dafa douf ki lako malaika bu waxne muy andak poli ñaari malaika ki dafa douf ndax mom ngey bindal waye ki mom ne du lek dara biko soy lek nga ni bismillah soy duga toilet bala ngay duga nga ni bismillah bala ngay duga ngeen oyt fofu itam julit ñu bari ñu fay am problème amna galan koor yu bari mum ñuy daj ñun julit yi ci toilet lañ ko dé amé moy tax suy julit soy duga toilet da nga wara duggé sa tanki ban moy ndéjo bi ah loko jolaay okay bobu ngay duggé bobu soko duggé ba paré waye bala ngay duga nak do wax bismillah dé bala ngay uyu bunta bi nga wax bismillah allahumma a'udhu bika أعوذ بك جلنكو أعوذ بك من القبوس والقبائس غارانتي ما نلاي مسلو شي اي يوغا خامني يو تيليم لا سي بيتي اك سي بير موتاخ ساي يو باري فان لا نوي خاري ولا ما جيني يو بوني فان لا نوي خاري دومي ادم سي توي اها ماك يو باري كليفا يو باري suñ la doon pexé dañoy wax né xaar ko def ko fan ci toilet da so duggé ci toilet rek malaika yu garantie genn na yow rek ya bané yow rek ya bané fi di tout do fi da ci tour yalla do fi da ci tour yalla té yalla mu né malaika yi dama fonka doomi adama wala qad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri malaika andal ak mom dé way oytul awram bu ko gis malaika da fofu la ragale yalla awra doomi adama rek lay musul motax bama gisse sun chairman bi mourule yi ma contane do chairman bi mu ngi mourule yi ma contane amna ne because fofu la don wax ci suma su mourou don dama ko ne rek nak da mourou ay gina mourou eh wallahi yow dal pol nga waw legi so ñewé be duga ci toilet bi jeexna malaika andu nak yow yalla si bopam mu ngi andak yow aqrabuka min hablil warid mom mala gëna jige sax baat bi waye andaku andak yow nak gannaaw malaika bi nekkul fa du or malaika dafa wax malaika du gardel nak so defey loy def be pare ma jegalu soy genn nak nga jital tanki poli aw lan ngay wax khufranak bay nga lepp ci toilet bi nga genn so genné nak su fekke ne da ngay japp nga dem japp yalla mune garantie na la lolu so ñu oytu bu baaxa baax lo tax mune malaika yi ñaari malaika yoyu dang leen gom bu baaxa baax ndax ñoom elek ñoo lay seen wa ci sa ligue la ya asuna la ma amar ya malaika yoyu duñ moy yalla muk lo def rek la ñu bind luñu gis lo la ñu bind lo def lo xelaat lo la ñu bind duñ bayyi muk nak lo tax malaika du lek du nan du sey ak fan nga koy li waaw lo tax na ben jola bu nga fa adel xara mo bala len ko ka debe kon fi moy mbir yu nga xamne yalla subhanahu wa ta'ala mune malaika yoy dang ko wara gom wa kutubihi yo war nga garantie ne tere yep nga gom len
تيري إيسا تيري موسى توريت زبور فرقان بلوه نال القرآن رك لعبو أنا جولي جونغ خامنئي problem بقول لك رواتنا يروبي خلي جونغ خامنئي خلي فوق دينا واحد يوم خلي نباي خل ببا خبا جنغن سعودي أنا لفا خيولي جونغ خامنئي يوم ننفي وحابي نجي جنسين خلي دي ووسن برينزي سعودي مولن دي جنلي برينزي سعودي مولن دي جنلي سعودي مولن دي جن نيو نكو مون دارا لودو يالا té yalla du wacca def la amna ñu fi jël ñu fi yoni mu ne téré yoy dang koy gom waye téré bu ci genn nak moy alquran fi tax alquran amna lum la téré amna lum la sant so passé fofu kutubi ba rasulihi nga gom hitam bi qadri khairihi wa sarrihi lo am ci aduna rek ci yalla la lo am ci yalla la def yo def nak bayiwlo ci xel la tax xel ñew amna def yo def ba pare nga ni ah yalla ko dede ndax yalla yonenti bi ñew na munela li mo ba li mo bon wa hadayna najdayni jangal na xam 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 yow na so jangul nga def lula neex elle da ngay ag ci yalla munela ya ko defo lula neex xana yoni yuma yonenti te bu len fatte yowal qiyama yonenti lay ndax yalla di ndeka laaj yonenti kenn ku nekk muné yonenti ndax agalon nga luma la waxon waaw amna ñu nga xamne dañuy bëgg bëdde ko ñu ne yalla dédé ñun kajja naxul lañ amon yalla né dédé yéneñ bi xamu kajja naxul waaw waaw fi xamu dama ko waxon né dal téré bi la yonni won ci yow way téré bobu bala ñuy agga ci yalla sax ci bamel lañ la koy dal ci bamel nit ki suñ ko sulé be paré su suñ ko sulé be paré malaika bi su ñëwé waxon na la né ben noppa bi yaangi tedde ni noppa bi mu ngi yek malaika yaangi ñew mu ngi yakamti dal la bu mujjé ci bammel bi ñu sul malaika yi aksi nañ su ñowé lan lañ lay jëk laaj kan moy sa borom man rabbuka ma dinuka ma kitabuka yetti la tey dañ ñu yalla may ñu ko top dañ lay laaj lan moy kan moy sa borom ñun poli dañuy wax lu leer yalla waaw dañuy wax lu leer ya adam dina bokk ak ñun ya adam sa dina bokk ak ñun way lu dul ya adam nak ñoom ñoom itam ñoom ñu sande sa xawma naka lañ lay wax way ya adam mo dina bokk ak ñun waaw ndax su liwul man makoy xacc te mom mo may xacc legi da ngay wax ne kan moy sa yalla gan kan moy sa borom gané yalla way yalla amna lu la téré won dama yon nako لون لون ما يجري القرآن ويأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر ويجي القرآن يكتب يقول لي كائن جنجال مانيو كائن جنجال مالي كائن جنجال مالي دي لون تكو القرآن صفاء للمؤمنين القرآن فاني يقول فاي قوم بنك كسي سوسايتي أو سو خير سوا نيت يوم من الديو gisna mag ñun de kay ki mu fi netali dara dina ko netali mag ñun de kay da ngay ñoo nga ne ko hee waye sey yi sa mo bon mo def nangam mag ñi xam nañ ne nonu la mel waye ñu ne la kan mu ne ba ñu ne dede ko ko mu gën ci ni te fi ka xam nañ ne man Omar Diallo ma gën na ko ñom amu ñom ko bon lolu dañ ko roy ci yonnati bi sallallahu alayhi wasallam su ko lebe ñu laaj la ñu ne la lan moy kan moy sa borom nga ne yalla ana lo say non ak yalla di yalla mu ne nga jamu ndax ya ngon jamu yalla kero dina fe lolu su passé ñu ne la ma kitabuka nga ne alquran mo nekul su matière kero nak christien jous kenn ku nek xam nga ne alquran ta tere ndax ñun yeb kan moy suñ bay kan moy suñ bay du adam moy suñ bay xam ngeen lu yalla def yalla mune adama amut bay amut yaay man nako créer ci souf khalaqallahu adama min tulab mo bindal souf xam nga lutax pour bu kenn wax ni adama moy suma ni yaay wala moy suma ni amuko ñu ñepp ci adama lañ jogi legi na ñu dem be yaga ñu am hawa amut bay amut yaay way amna bay adama si kan la genna hawa si kan la genna ci adama on gogu mën nañ wax ni amna bay ñu dem be yaga ñu ne aha kay amna ko amut amna ko fi nekk yalla mu ne amna ko tok amna bu dess isi wuloko
amna ko bugana ñu sét nga xamné amul yaay wala amna ba amul baay muy zikan esa wa esa mom waxna ko fi sen gannaaw yaayam lan la won julit la wala ayfir la mom la yalla jeka wax warka'i wasjudi wa'budi rabbuk yo esa sayay mi man mako mom la jeka wax ne sujudal rukudal julil ko andak julikat amalula fi ñu mo wax xalé jugeen ni ndax maryam musuda moy yalla maryam dafa nekkon jamikat yalla maryam nekkon ku refet lol mu melni bintu jaay maryam nekkon ku judol waye dafa gatt ko ko ni maryam na la dom dina khaslo bayam te fek bayam dafa gor gor ñu dem ci kan zakaria mu ne ko zakaria sa xale bu jigen di bu nga xamne ya ko yar mu ngi tok fi ci neeg di pour ma wolle ne yalla mu na la may te defo dara te nga nek ko sel la nga jamm yalla maryam dafa nekul ci neeg demul fen outul fen yalla rek wasabbihu bukratan wa asilan mu ngi don tuda yalla suba ak ngon mag ñi nak ñoo ñu ne ngeena tuda yalla suba ak ngor wa sabbihu bukratan wa asila kon gaay ñew bida ñoo ñu ne wirdu baaxul yalla mo ñe ka wax wa sabbihu na ngeen ko tudda bukratan suba astaghfirullah temer salatu ala nabi temer la ilaha illallah temer ana bida yalla mo ne sonni astaghfirullah jegal na la bepp sa bepp bakkar sonni salatu ala nabi yonent bi mo ne كيف كو جولي سي مان من صلى عليه صلاه واحده صلى الله عشر من صلى عشر صلى 100 من صلى 100 صلى خلف من صلى 1000 كتب وكتب قبل الجنه كيف كو جولي سي مان بن يوم مان يونتي بي دينا جولي سي يو اك ملائكه يفك يوم جولي يونتي بي دا فودي اك سن جولي ان الصلواتك سكنا لك لغي كو جولي سي مان فك يوم ما جولي سي يو تيمير يوم كو جولي سي يو تيمير يوم ما جولي سي يو جوني كو جولي سي جوني ناك اوبانا سوما مباك سام با بي الجنه garanti bobu julit rek mako am waye gaay ñu taakal ñu ne lolu bi daala ale jigen bu len nangudi de len tudda yalla wasbirullaha kaseeran la'allakum tuflihun mune na ngeen tudda yalla lu bari ngeen texe bari nako bi fof ne mom la nga commencé liggey bi aga ñu daxala fek yow aga muso tudda nga tok rek nga concentrer liggey bi rek yow nga ne yow do julli do tudda yalla lolu rek nga ne suma liggey nga du ben nga mbokum waa fek yalla mo na setan rek dañuy tudda yalla suba ak ngor legui nak ñu ne sa téré bobu ñu ne la hitam yalla moy maye yalla mo moy téré wal ihsanu ngay rafetal nak digante yow ak nit ñi koku moy julit ñeta yi kuko matal rek am nga julit pour dama ko mbabas rek ma dem ihsan bobu nak ñu ne kan lan la ibudullah ka annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu ya ko xamne mo la gëna jigi sabu mbi kay soko jamu gis na soko jamu gis na mom yalla mu ne soy jamu yalla nanga yek ne mom lay gis bubu ko bar ti yalla mo la gena buga pour mu gis la da fay yakka da fay sawar pour domi adam bi taxaw be yekati la ko ne allahu akbar wa suma jam bi mako buga way mom itam at least ma diko gis juromi yon at least yalla daf ko buga way jam bu nga xamne du gis yalla 24 hours yo 5 minutes so ko defé mun nga gis yalla nga jéxal ci lo fañ laaj yalla yalla may la wa iza farakta fansa wa ila rabbika farqa wa ñu ne ñaan gannaaw julli ba do la ñu ne soy jaamu yalla nga yek ne yalla gis na la nga yek ne yalla gis na la de
te yalla su la gisee rek al fop mu bayyi fa dara lolou nañ ci bayyi julli bo julli rek so ne assalamu alaykum digante julli bi ba nga ne allahu akbar nekato ci aduna si yalla kanam yalla nga nek fofu ñu bayyi fa digante tunda ak deela moy dugante julli ak ba nga ne allahu akbar ak yalla mu ne lo fa yagga man duma fa julli da nga ne assalamu alaykum assalamu alaykum bari nga koy wax malaika bu nek fi ngay sédé assalamu alaykum ay malaika bi sédé ñu binda yépp nak yalla mu ne ma aha paré na mu ne waaw dem nak julli am lolu be paré nga sagan be do ko def motax lo out mu yaaku lo out mu dégel do li dégal ñu ne dégel na di dafa am suma jaaka bi wala suma juma dafa am ku ñoo mu ne ma waye maam yow dafa ma jaaka yow ma fay liggéey ma ne ko man dé ndema l'hôpital la do ligue way da nga bayi fofu wallahi fofu jekki wuma fofu wa legui nak fi ci juma bi da sa yima fa joge da suma julle may ñu fi di len jox de wa ñom juma jox lu tax nak yalla man kana allah lahu waxu ne ligue baxut de way jital la yalla yow jullit bi juroomi waxtu yi bu ko tiaxane mok so deme nak be sa ligue yi kay nga xamne suma fa julle dinañ ma daxa yalla mu ne ah kay so julle ñu daxala ya ko def de naka ngay def legui na nga calculer julli bi waye bu nangu mut am jill am liggey bu nga xamne juromi julli yeb def na fay fexabe do ko meuna def bu ko ñaan yalla te amul ben liggey bu nit ki di def fi bu liggey di def fi te lutax fay julli jafé fay julli lutax mu jafé nga dem liggey be sonna ñew def ko kar pap la jexal aw amma ko xamne dama dite da suma neeg rek nona ma nga wa saluhu 30 sahr dañu gis dara nga sawen bu muy namba be pare mo nga wa ngaral mu ko gis non islam nangu lenen yenen cer yi nak kena bu nek xamna ko nga xamne bugulo sa doom gis ko waye bi moy bu nga xamne da ngay dem ci keur da ngay yereen joxon ñu fa nek malaika bu nga xamne mo ñew nak fekkako malaika bi itam wax nañ ne borom xam xam yi dañ fa wuté bopi jigen bopi jigen amna ko xamne ma ngi di xojju ko jaral diko xol su ko defé bopi jigen malaika du ko gis yow nga out nak legui way nak su fekke ne ya ngi def comme ñu ñoy tek ni islam na mu nako fofu wérante la way lu nga xamne bopu normal bopu bi malaika du ko gis legui yow nga ya ngi outi visa wala ya ngi outi wenen dama koy waxale yi nga dem outi ko amoko fekke malaika bu wara and ak yow sa mbir yomba mu neeku fa naka lay yombe di yomba so fofu itam ñu jangal ko ci njobot bi ñu ci njobot sen li so demul nak way dafa am catégorie su fekke ne seya gulo akusé até mo fa nek su fekke ne seya gulo akusé até mo fa nek way khasara bu reey la jigen bu sey be paré sa bopane wangawangaral ci su subiti lolu islam mu ne ci gay gis na lu gëna bari ñu juddu labu bala ngay juddu mel neneen ñu bari sétal lo ut mu jafé yo janga mu li yu bari yoy mako dégg da nga gis doom bu nga xamné papam ku mëna jangal xalé bi dafa mëna jangal lol xélam non lol exam su ñëwé mu fël xam nga lan la ci doxali ni kër gi la yalla ñu yalla dafa ñu jamm fofu ñu gattañ ñu bari su ko defé hitam ñu dem hitam be ñun ñu neneen ñu am dom tasmiya tour dafa am solo ci dom tour bay bu yur dom bi mun nga tudale sa dom bala muy jiddu sa sulane xe nga tudoko ndax zakaria dafa togol be yaga waxon na len ko bañ ko bugge khas be maryam ne ko man de inni abdu mun ne ko man de li hada min indillah li si yalla la joge mun ne ko legi togal fi gay ñu ne la man mun na am dama am far wala mun na am amna ku may jox man kenn duma jox yalla mo may jox mu ne ko suma neeg bi benn bunta la am gennel salat yu fi nek glace yeb genné ko soko genné nga tok ci bunta bi bul ko ma di da fay fessa kon lolu won na la ne yalla mo may di mu ne ko naka nga ko amé mu ne ko dama ñaan yalla rek zakaria ñaan yalla ne ko ba nga jappé be paré lolu tax bala ngay julli nga jappalu am solo la mu ne jibril ki de mu ngi ni amna lu nek ci xolam jappana be set bala muy kabar wax ko ne ad joxna la al ghulam ismuhu yahya nabiyan salihan bala muy julli muneko joxna ko su jote ak jabaram
joxna ko dom bu tuda yonti yalla yahya te ñu nek rek yonenti rek dina nek yonenti mu nek ku sel motax ñu ne nit ki mën na ñew sax su yegge ne doma di jabaram dara la mu ray bir bi mu ne ki su juddo goor tudé na ko nangam lool da fay wël wa fa la problème bi nek su juddo be paré te fa lu pexé baati yalla ci ngikasi lolou yeen ñu nek ayro yaay mën na ko def bay mën na ko def sa dom bi suñ ko juré nga xamna ñu fa nek ken nekul fa julli jëlal sa dom bi nga jël ko tuuf ci mom ci noppa bi nga li xam Allahu akbar Allahu akbar asadu an la ilaha illa Allah asadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salat hayya ala al falah hayya ala al falah hayya ala al falah Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illa Allah lolu moy noppa bi nga tu ma jéxal ci aw amna ko xamne dama dëtt dess man rek nona man ñaw nga waaw waaw yow bare waaw waxuma kenn nak bu bare reenu bi akay waama daaka ma ngi ñu ma ngi ñu inshallah legi nak so su ko defé ñeta yi moy defé dal naka jaamu yalla legi nak su fekke ne yow da nga xir ci islam be nga ne suma liggéeyé kay suma jullé day may dakh ma bayyi liggéey bi nga nekk ci kër bi liggéeyulo dundulo lan ngay le fen wala sacc da lota islam mu ne la dede so demé be nga am fu ñoy jaay sangara rek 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 té nga ba nga xamné so fa bayyo nga lolu ci yel fofu nak nga ut fe wa so amé fu gën fofu nak bayyi até la la yukallifu llahu nafsan illa wus'aha la mu ne suratu salat yoy waxon nañ ko bokk na ci itam ci farata julli mu ne suratu julli moy 7 doomi adama munulo julli mukk setulo fofu itam da ngay am problème rawatina afrika wala fi sa da fay am lele ma duga ci keur man lan lay ñeka set fan lañ lay jappé fan lay ñeka set fan lañ lay julli su setut sa julli munu da bax naka nga yow julli kat bi yay wara set nga fu may julli ci ndox bi da fay yobbu ndox bu fatilim so fa jappé rek bax bala ngay julli itam xobbekul be set nit dafa xoot yalla mune nak soy julli lutax man ma inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib nga xobbeku be set wecc nga jappa be set wecc sa yereyi set wecc sa pala set wecc sa xol set wecc nga kabar lolou moy julli motax ñuma xam deug deug su ñewé ci kër gi man dama dañu am yere yu ñoy wel comme nit ñi yu ñoy jaamo yalla yu ñoy genné ci kër gi bëgg dafa am koy tollu da ngay moytu bu baakha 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 ba yalla mu ne wa ta'muruna bil ma'ruf wa tansana 'anil munkar yena ngi diggé lu baax té du ngeen def lu bon lu baax ñun mi ñoo gëna graw ñun ñoo gëna sonna ci aduna biko lepp lu ñoy duma nit ñun ñaari yoon lañ koy duma ñun ñu wax né imam lañ oustaz lañ nañ ndax so waxut lu du dëgg élek dañ lay duma ñaari yoon dafa am ngeen té buñ dem am imam bu nga xamne gaay dañ ma wax ma mbira ma lay len bayileen ma dina atti ngo mu ñow re mané ko imam kay tok mu tok suñ goor gaay sétalé be bare ñu ne jox len imam ñaar ñu jox ñu ñaar nit ñi yeb ñu jox len ben ba ngey xalé ñu ne ma imam waxal may len gis na imam mané ko tey nak suñu lañu yeké mané ko gis na dogal mané ko gaay kenn ku nekk ñaata la am mu ne ben mané ko yow ñaata nga am mu ne ñaar mané ko duma bisu ñëwé non la dé duma bisu ñëwé su féké né ki juba dina ben yoon ñom ñu ndo ben lañ leen di jubbu duma way so juba dé yow ben ñaar yoon lañ lay duma li moy déñas ligéyal islam kon ñu né goor hitam awram lélé nga dem ci kër da nga yërem njobot bu fa nekk because njobot bu fa nekk kelifa ba ngi leen di yaxa kelifa ba ngi leen di yaxa rawatina kelifa bu goor awra goor ma sur bayna suratu warubat so ñu be nga nekk sa kër be nga am ben dom yo ak sa jabar rek yalla mu ne suma yoon wa su fekke am nga njobor rek gis nga sa jumba ce kaw jumba lañu wax nak jumba be ci sa ron omi sa njobor su koy gis mu ngi yaa
malaika suko igis mum lay rebb te rebb malaika nak yalla daf ko de nangou waw bu gene garaw nak suñ mbok jigen su fekkene yang sa bir nek yow may nañ la yow ak sa njobot mu gis sa bop mu gis sa loxo mu gis sa len waye ma jegalu mu gis sa wen waru ndax si bobu la nangwa aha hamluhu wa fisaluhu 30 sahr dangi gis teranga sa wen bu muy namba be pare mu wanga wangaral mu ko gis non islam nangou lenen yenen cer yi nak kena ku nek xamna ku nga xamne bu gulo sa dom gis ko waye bi moy bu nga xamne da ngay dem ci keur da ngay yere ñu jogot ñu fa nek malaika bu nga xamne mo ñew nak di moy ndey jor de waaw kay di moy ndey jor nga jilat fi nga def liqam الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أي على الصلاة أي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا تفلسي يحن نجان فاتية تفلس أنا بابي دخل خبير دخل قصي لامين يعني كيس بوك كيس جنينكو كوك نك أنا جلي بمات سك بارين أنا في دابو تي ñun ci europe da ngay dem ñu dem be paré ñu ne ko isil ma sa do because laaj nga ko da def nañ ko ñu ne defuñ ko su ko defé nga dem tifulin ko mu nek waye lolu ñaari baati suñ ko defut mu ngi dox waye di julli du ngay defuñ baati yoy legi nak lum neew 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 tural ko dere amna ñu nga xamne ñu ne même su fekke ni amo dara sax bonnal sa bop sax dere bi tu waye lu gem nak defal ko xal so ko defut elek yalla mune do yalla mu waqifuhum fa inna mas'ul sa dom bu gor xar sa dom bu jigen xar soko defut eleg yow ak yalla dina la ko laaj kon ñu bayis xel bu baxa ba am nga fi dom fi wala fale defal ko ko legi soko defé nga defal ko tour bobu be bare nga genné kawar bi tuti waye nit bi na mune nga wat yeb so mu dudu wat ciof ci tuti nga genné pour sobe bobu nga né sobe bi suma mënon ma genné ko yeb ko nek na julit waye digante mom lolou mo koy garder be bala muy de su de ndax suñ niw mos nga gis ñu li xamal niw niw duñ ko liga niw dañ koy tek rek ñu ni acha allahu akbar gis na li kam buñ naka li kam buñ defol ak nodda buñ defol mo koy top be bes buñ de ñu julli ko te li kam noddu julli du xaxal julli du xaxal xam nga bam nekké xalé bu ndaw yow nodda nga li kam nga bobu mo koy garder bobu mo koy garder bobu mo koy garder besu de ñu taaj ko bobu duñ nodda duñ li xam way dañ koy julli dañ koy julli bala ñu koy julli nak su de na magla ñu laaj te nda amna bor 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 ndax bor su ko nit andale dañ koy laaj elli su de ne amna koy garantie fi waw dina jël garantie bi jeexna tak ku ko amel nak do fi jalla bu demulo ko fey fale bor ñu bay ci xel kon yi moy lu nga xamne waxo nañ dinañ ko wax ñaarel bi itam amna problème bu nga xamne sanganiw lele nga dem ci bereb nit jog dem ñu ngi luwa sangakati niw wala nit bes dem jeex diw la ñoy xaar pour mu ñew sangal ñu niw te yow niw yow jabar yow jabar ya xam sa jekir jabar mun na sangu jekiram be pare mun ka len jeul nga diou jabar mun nako te koku mo wala sa al aula an aqriba aha nga ñew def ko yeb wala lu genn sa su fa joge bala ñoñu di ñew nda sutura bu fa nek yeen xamante nge moy gëna yomb nga sanga ko bem li tak waw sanga bobu moy lan sangu jana bare leena nga gis ku sanga be pare genn fa netali lu ne Ah, wow. Aha, murunga. Billahi sunna ko don lol tay ma dal ci yow. Akay. Legi ñu ne ku nga xamne dafa bobu rek lay tej. Ku nga xamne dafa gañu. Kep ku mu na sangu janaba rek mun nga sangani. Kep ku mu na sangu janaba. Sangu janaba hitam nak. Kep ku nga xamne yaangi nek julli te mun lo sangu set. Yow yaangi jaamu yalla du ko nangu sangu set moy lan yomba na lol ngay xobbi sa bop duga ci wano
xobi sa bop ba setal ñaari gennu way ma jéggalu ba paré so paré nga taxaw bor nga jappa benna benna so jappé benna benna ba paré nga oytu gis nga xonkhay bu ma len waxon gis nga delu wat nañ ci buga yalla bu buga lako xonkhay bi su fekke ne lalut awra nit ki ha ñappa bobu tojut mu nga ko julé wa su lalé awra bi rek bi waxum waxuñ la ñappa sangat bi yakuna way jappa bi mom yakuna da ngay jappat dem jeex ngir yalla dafa am lum fonkasi li ci doomi adam yi xonkhay bi legi nak so defé jappa benna benna be paré nga commencé ci ko sax nga xaj sa bop dem be ci souf nga def ko ñetti yoon su fekke ni sawala nak waccel sawa bi nga tour ko benna yoon nga tourat ko ñaari yoon nga tour ko ñetti yoon nga ñewat bi ni be paré ci kanam yeb nga def lu nga xamne da fay li mu ngi melni am nga be set we su fekke ne sa xonkhay bi lalut awra bi su ko defé nga dem nga julli su fekke ne nak ni koy laaj bay bay lañ koy laaj ñaare li laaj te bi dede laaj te bi moy ban laaj te gut ko bobu rek defé na ñaar la laaj te bena nga laaj te bena laaj la kene mo wara laaj acha bismillah ah sorry man ma djoum mune ñaari laajte la laajte ndax dang ko def before 1 week waaw lool la laajte balal man ne ko kuma jola de man nga xamna ne laajte waaw degulo manela sa doom mun na ko tudda bala muy juddu sax way su juddo nak su la nexe bes bobu bes bu mu juddu nga reey ko saraxe ko nga reey ko saraxe ko mom moy mo am sax duma lo tax ngente ñu bari fofu dama leral ba so reey xarf haa bi ngeen ay toga haa bi ngeen saraxe ko haa bi ngeen meeyeko mom ak li ñoo niro mom ak tebeski ñoo xara niro so lol motax bobu bes bu nga xamne am nga ko su la nexe waye xam nga lutax orma bu or yalla ormal jigen mo lutax ñune ne noppale ku ñaata fan juroom ñaari fan asaman juroom ñaar suuf juroom ñaar bes juroom ñaar amna ci turu yalla yu nga xamne itam juroom ñaar yoy fofa fo gare yalla woyu la assalamu alaykum cheere di duñ xam bu eh jolay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh man ngeen di nuyu ñepp ci tew ko ak digeen mak ak ndaw ma ngeen di nuyu man nak ñetti laacc la am ci laacc ni jaay ben bi moy suma walé liggéey kay ba ak suma morom parce que man nga liggéey ci sonu assistante awasi dafa gudda so yéna say suma walé liggéey dama dé faté saar yi ma dé def pour julli bi ni ko so sonna so li ma dé def moy dama out ay xéer suma dépé dé na raka ñaari raka ma tégué ko bor man mo mëna faté le ko li laaté lu la islam wa benen raka benen laaté bi moy xaram benen laajte bi moy suñ xalé légui suñ tassé ñoom dañ lay wax assalamu alaykum bañu na assalamu alaykum lan la islam wax ci ñoo assalamu alaykum ñetteli raaka ñetteli laajte bi moy suma benn chaamé dafa am jabar ji am doom né na ko jumbalé ci xaar dafa ngenté ñu ko tontu moy dama ñaara suma yalla maye ñu jimbalé ko ci xaar bu ko jëf ci doomam way dafa ci méré bobu lay jekka tontu ah kay dang koy def because wax nga ko suma amé te du lol nga ko wax suma yalla maye waaw su la yalla maye moy so amé rek lolou na nek ci sa xel bi nga xamné dig nga ko be bare bobu nak sokoy def dang koy ne nga ne nagn ko saraxé dem jeex tak waw mi la koy defal nagn len saraxé len ko dem jeex tak su ne ko lolou mom ci sa ko su fekke ni sa mbiri julle yi nak lolou tamani la lu fi gëna jafé nak fay julli way alhamdullilah rabbil alamin dem nga bi am nga xel yang koy def yalla mom inna allaha ghafurur rahim ñaka ko def rek mo ay way bayil xel nokoy defé dafa am ñaari nit kenn ki dafa jaamu yalla rek
di jamu yalla rek di jamu yalla rek be gis bopam da mune aljana ngi ni mune cey man dal gor gor lu na be gis na aljana aha xawma si ban su xet la won waaw su ko defee yalla ne ko ah dama fokk ne yow la mune waaw yalla ne ko acca yobul len am ku nga xamne musuda jamu yalla wala jamu mi yalla bari wut mu dem be gis safara mune cey yalla mo mun yalla mo binda safara ni yalla ne malaika yi ah ganaw ki xelatam nekana nekete yalla mo mo xam kon yow ku nga xamne ñew nga be xelat ne dama ko wara def defin bi la defin bi ko defé bay ci xel rek nga xamne ñaari ñeneen ti raka utal utal ay xeer so defé ñaari raka bala ngay joom nga jël ñaari xel nga def nga joom way su fekke ne itam yang ci julli bi mënu lo ko def bi ko julli bi fek waxulo assalamu alaykum waru lo def leneen waru lo def leneen soni allahu akbar bi ba ngay ni assalamu alaykum amna farata amna sunna amna si yu nga xamne soko defé rek da ngay sujud am yu nga xamne julli bi dafa yakko yow yaay control sa bopana wa kay su fekke ne ñaaram legi ñoom genné nañ fa jamma legi ay lañ fa gis so yalla ya lolu baxu lolu moy salaté insha allah jere benen bi moy nga nek ak sa jëkkeer dede dede nit nek ak jëkkeeram waaw nit nek nit nek ak jëkkeeram fukki at te jëkkeer bi musul julli lolu lan la ci l'islam wax ci digënté mom ak jabar ak jabaram légi dé yonti yalla yunus dafa am fexé buñ ko défalon fexé bi bon motax ku wax ñaan amut xamo fexé bi nak yalla dembe def nako nowé def nako bu nek nak mu nek yi fan la koy mussal nak fu nga xamné sentu wuñ ko fa nak mu ne ci lu ci geej bi comme nuñ defon yonti yalla ibrahim dañ ko jëlon sanni ko ci lan safara yalla mu ne naru kuni bardan wa salam do la gaay suñu wax ñaan amut man xam nga fan lañ jangé légi nak yonti yalla yunus bobu amna mission bu mu wara fétali té gaay suñ ko tiyé mën nañ ko li té bi li sess na digënté mom ak geej gi rek su ko défé na mu né ci lu ci geej bi na jeen bu ré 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 lolu ta amna jeen bu nekk ci bir geej koku kën du ko lek ok na ci mu nekk ci geej bobu ci bir li bobu nak mu né way man luma fi dugal mu ñaan ñaan bobu da né ñaan bi nak la ilaha illa allah amun ben bor bu ñoy jaam illa anta ludud yow al yalla subhanaka sallan yalla na inni naka man kuntu nekona min azalimin ci ñu toy yalla ne ko lay toy ñu kon ñaan bobu baxna trop dañ ko de li taxu ñu jog nak assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh benen bi nga ne nit ki da fay nekk ak jekeram waaw waaw di tey ak jekeram fukki at waaw bokkana ci luma binda fi mune la yazuzu mune du dagal muk julli ngay tok ak fasik fasik nak moy ku nga xamne musuda julli so nekk sa jikir mu bayyi julli juromi waxtu yi mat be jurom waxtu jurom ben benen waxtu tek ci mu ngi ben julli suba julli ci suba julli takusan julli timis julli ge ci chobari bopam be suba ñewal julli wu ci suba ñew efir té kenn waru da dik ak efir lolou moy salaté mané la julli wulo suba ben julli wulo ci suba ñaar yalla mu né ci galna julli wulo takusan julli wulo timis julli wulo ge juroom yoy yalla mu né ma lay sétan soko fayé ma ci galla nga julli watu suba ci sa téyé fi bopa waxuma nga tali ta téyé fi bopa be ci suba ñew takusan su ñewé man taraka salatu bayna ma farqu bayna muslim wal kafir takku salat lolou lay na di bo mu né lan moy wuté diganté julit ak éfir bayyi julit bép julit bu ku bayyi julit yow éfir
te dekk ak julit waru dekk ak efir aha deng nga laati julit waru da dekk ak efir waxon na fi itam jigen bu nga xamne dafa set solo wulo naka sangulo so jotati sa jekel ya yow su fa dom soso dom bobu dafa tilim motax nga gis oppa dole waxuma yeb de oppa dole bi xale ñu mel ñu ñuy mel waw ko defé joté bi ak nambal bi ak yar bi dafa am solo nambal bi yalla mune joxna la wène nga nambal ko mu lay xol nga koy xol nga yérem ko mu yérem la bobu ak bi borom bi kucu jox ko xamulo mbam lañ fa def wala gaynde wala lan mu namba ko gaynde lay nek gaynde lay nek gaynde lay nek waye nak wéni yayam mu ne ko jox mako malal jigenam bi ne ko doko lal nga setulo mu ne ko man omar ñepp ku nima sanguna bi deena bi defna l'école ma ngi xey mu ne ko dede la ya masuhu illa mutatahhirin ñu ñoo bokk nday ak bay waye tay bokatu dara man ma ngi set wej yo ya ngi tilim nuk nukar omar ne ko waw lutax nga wax lool omar loolu moko duggal ci islam dor bu mu dor jekeri rakam ñew diko dimbalé mu gañ ko mu gis dérèj bi mu ne ko ya omar suma bay gañuna suma yaay gañuna yow la ma baye nga may dor be suma dérèj genn nit ñi dima ko xolé ah omar gacce ñewna jasi bi rot omar num soxoré won omar num amone fit setal waxi jigen bo kon jigen motax omar duga ci islam gana bu yonenti bi ñaané kon gana wax nañu waxtu bi jotna bobu itam ñu bayyi ci xel bu baaxa baaxa baax jigen dafa wara set jamanu bu ne goor itam dafa wara set jamanu bu ne bobu so kabbare ci yalla yalla nangu way nak yere yu ngay julli itam dafa wara set wecc aha la lota jamu kat yeb dañ wax ne bala ngay ag ci deug yalla tigi da ngay am yere yu ngay julle because gis nga tuba bi copy ñu ne legi amna keri yu nga xamne sal mbuba lu mu rafet so duggé ci fofu rek da ngay simé ko sul uniform islam dafa bëgg uniform waye ñun bu nga liggéey bu nga toggé bu nga démé marché bu nga lié nga isi kon xon naral wa soy dem ngenté nga sansé nga génné bu nekk ci juron li dama koy wax gaay falé bu nga démé marché bobu ngay démé bobu ngay jullé wa suñu waxé né tay ak yi mu ngi fi ñew rek nga dem génné bu nekk ci suu yalla du ko nangu inna allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyib kon li lañ waxon dinañ ko sétal kon insha allah taala la tay su ñëwé luñu ci yalla xamal ñu tontu lu nga xamné xamuñ ko nak ñu mandu ci yalla defal ñu jamm yalla defal ñu sutura yalla defal ñu teranga yalla taxawuñu yeen ñu def ñi itam yalla leen yalla taxaw yalla jël seen mbir def ko ci bu gën ci mbir def ko ci seen njogol fi ñu defal ko fi ay yoon wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh lepp lu ci bax yalla la lepp lu ci jubali ci man oppi bop bi la insha allah jeul len def legi suñu amé question mu ne ñoo sa di laaj té question ci pass li aju ci diiné lu aju ci diiné wa ma ken laaj lu diiné wa ko nga né ñepp understand né lu aju ci diiné do len ko laajé lo xamné am aju wul ci diiné oustad do ko tontu dé xana su la so ma laajé nda biñu rafet na mané waaw ah bobu mom waaw nda biñu rafet na waaw waaw da nga xamé ba laajé ko ko dé amna ké ra ko djé ékati la xom assalamu alaykum estas ma tek ko si polo mi ngi wax ken waxal olo mo ci dem estas da gana bu ken nak wax ustad yow so ne ustad da yow bu ga nga nangam su ñawé rek sama la yow da wax ci nit da ngay wax nit ka nit ka sun la ci bi mo ne won na ci yippi so amé dom su nit amé dom waaw ngane dañ ko wara rayal taw ko de bobu la bu la ke ñaari tabu rayal xarbi su amé one week wala avant one week number one ñaarel bi so am té xar
lan nga ci wara def ñu dañ ko wara couran dere wa da nga rek mo gën ci ko am lo xal lan ngay def ñaarel bi mo nekkon sama laaj yere je waaw laajte bi benna bi moy nit su amé dom daf ko wara réyal xar mom moy sunna bi wa soko amut mën nga def ganar be bala ngay dé be bala muy dé so amé xar rek defal ko dang koy palan nak nga palan ko nga palan nga xamné ki suma dom la légui dé amna lu war diganté man ak mom soko palané même su féké né every day dala sila rek su yagé nga am djigi xar nga defal ko ko way su la nexé itam nga defal ko nga toural ko déré amna ñu bari ganar lañuy def ganar waxna la né so demul bi am ganar sax picca so amul pitax sax bonal ci sa loxo lolu kay kenn ñakuko way na nek ci yow nak sax bi nga xol ko mu xol la rek yermane mo fay nek do tamou ne hamduhu wa fisaluhu 30 sahra kon lolu ñaar yoyu ben baxu ben baxu koy anda dal nga gis ne ki jëmul ci yalla rek bako nga jëm ci yalla yalla dina la jox lu nga xamne lolu la yaakar ci mom sun xalé yi nak oppa doone bi legi don may problème السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إمام اسم الله تبي موي إمام جعفر صديق سامعني موي نكسي نيتي prominent إمام يسي في السيا line أنت إمام صديق مو جانل ki nek na ci dina imam malik ak imam abu hanifa ci abu hanifa ak imam malik ñu dia ñom mosne de sunni la ñu e suma la ci bi moy legi sunni bi ak siya bi door ton tammi prophet muhammad sallallahu alaihi wasallam dim gaño la li do an dis imams di yalla len yalla yi melen haaje e jangal nañu torop ci diina bi why is lot of confusion am between the islamic umma of the shia and the sunni ganga tok waxtana yi man malik la man hanifa la man abu danen la ya Hambal, yeah, these four schools of thought. It's creating a lot of confusion. I'm suddenly deciding for them, sir, Imam. Yun Maliki lañ dañu def sun gambo lañu def ñun Hanifa lañ dañu def ñepp bénna yalla bi lañu bénna yoonen bi lañ am. So dama bëgga léral lolu pour ñu bay sun hel torok jaamu nekkul imam yi lañu jaam sun borom lañu jaam atté nga sa bofu ah la sun borom lañu jaam da fara sunna prophet muhammad sallallahu alaihi wasallam ñenay ay tasbih sax dañ ko jël bi maliki la bi la xam nga mo sunna sunna moy ni practice prophet muhammad sallallahu alaihi wasallam ci ko throw out give up wa lolu ci ko ya habit sambi ak everything ya yere so lolu la bu nga leral ni abu hanifa ak maliki bi ni inshallah ko sunna la inshallah bana ñu jël ben do ci do ko mo ko leral ko fofu ñam diga ko ful jaxé mbir bi okay salaté bi yoonenti bi solof nako bu yagga bala mu fi joggé ñaka jangar rek motax ñu ne la ngeen laajte mu ngeen def ni yoonent bi mu ne taraktu fiikum amrayn bayna len ma ngi wajañu gis na kéro ba waxé lolu sahaba yi amna ñu seen rongoñ ñaari khutba la def sahaba yi xamne ndeke amna lu bëgga xew dina fa dem mu ne bu nga laajte ni ma ñeeka taraktu fiikum amrayn bayna seen ñaari mbir inta masaktum huma lan tudilla su ngeen ko tiyé du ngeen reer mu ñu ne ko yelennti bi abu hanifa ak maliki bi ni inshallah ko sunna la inshallah
baana ñu jël ben do isi do ko mo joxu mu leena ko fofu ñam diga ko ful jaxé mbir bi oké salaté bi yoonent bi solof nako bu yagga bala mu fi joggé ñaka janga rek motax ñu né la ngeen laacté ngeen def ni yoonent bi mu né taraktu fiikum amrayn bayna len ma ngi wajañu gis na kéro ba waxé lolu sahaba yi amnañu sen rongoy ñaari khutba la def sahaba yi xamne ndeke amna lu bëgg xew di dafa dem mune bu nga laacte ni ma ñëkka taraktu fiikum amrayn bayna sen ñaari mbir inta masaktum huma lan tudilla su ngeen ko tiyé du ngeen reer mu ñu ne ko yoonent bi moy lan sayyidna umar sama ko wax yoonent bi lolu moy lan mune kitabullahi moy alquranul karim aha mune alquranul karim bi lula jaxal yow bakari delul nga jang alquran lum la wax soko bugge mune la baye baye su la waxe tiye ko bul set imam nangam imam cheikh omar imam dede lu alquran bi wax lu alquran lolo tax man suma fumay dem ibn gambia damay isi ñaar alquran di lay waxe ak itam sunna legui lan moy sunna nak lu yonenti bi def wala lum santane wala lum ko xamne fekke nako santane wul ko wala tere wul ko waxna ko fi sa gannaaw li alquran mo waxne waskurullaha kaseeran na ngeen tudda yalla yu bari wirda ñew na dafa hala askurullaha na ngeen tudda yalla kaseeran ñu dembe yaaka mu ne waskurullaha bukratan na ngeen ko def suba wa asilan ak ngoon mag ñi fan lañu def fasi ko waxtu bobu ci suba ngor gis nga alquran la lay wax ni so sere ci tudda du najji daf la koy wax waskurullaha na ngeen tudda yalla kaseeran lu bari bobu nak moy ban bu gaay di def wasifatu juma bobu amu konti xam nga bu wax ne ngon ak suba amna konti waye bu juma bi amul konti bobu mom la ilaha illallah la ilaha illallah be janta bi so ngeen julli ana bida bobu du bida legi ñu ne gamu dafa haram yoonent bi fal nako omar fekkon fal nako fekkon darun nadwa bam nekke darun nadwa la la don def fofu da don ware ka ki fi si gamu la la ñoy def dañoy ware dafa dess nak yow nga wote gamu wala man ma wote acha legi dey man ma ngi ñew comprendre ma ngi tek suma bot bala ma fi joge ma am fi 2 million ma am fi 7 million fofu lañ téré aha moy su fekke ne yalla rek motax legui nak ni koy defé moy problème ni koy defé legui yow yeneen tibi nga tantal de bari nga binda ci l'éternel waw ma ngi pétrole tangam do ko fekk ak tuddi imam sa ministre président khadi nangam on koku amna lu muy def lolou motax gaay ñu ne dafa haram al fi'l huwa ma fa'ala huwa al haram laysa al fi'l haram inma kama fa'ala huwa al haram fofu la nit ñi uddé légui nak islam bam ñëwé problème bam ñëwé ba sayyidina omar sayyidina aliou ak sayyidina ousmane fofu la problème ñëwé abou bakkar musul am problème dafa topone yonenti bi deug ba ñu ne hey ki dafa ragal yonenti bi ki mom du wax dara waye amna lu mu doon xat lo tax ba oma ba yonenti bi dehe ken limi wuda wax yonenti bi dehe kan moko wax abou bakkar dama fekk mu ngi ayé waw mu joggé fa nak dagu waw mu dagu be aga mu tampom omar kep te omar dafa dofon lo tax ba oma ba yonenti bi dehe ken limi wuda wax yonenti bi dehe kan moko wax abou bakkar dama fekk mu ngi ayé waw mu joggé fa nak dagu waw mu dagu be aga mu tampom omar kep te omar dafa dofon aliou dafa lu ousmane dafa la fay yonent bi nak dafa ayé won bam ayé bam ñew nak na ki naka abou bakkar bam ñewé nak dafa respecton omar bu baax té nit ñi xamuñ yu abou bakkar mom mo doon poy yonent bi su tawone wax be yaga wax bi ñu xamne joggé wu ci yalla waxi bopam la nit ñi ne ko be yaga gis nga baram bi gis nga ñun pol
kula joxogn baram di ngeen balama kula ko joxogn rek xexalamo aw Omar su togon su xole Abubakar ci souf Abubakar suko joxogné bi rek Abubakar wonna ko ne bi dang ko waral laaj bi joge wu ci yalla li mo taxone Omar am fit ñu bari xamul Omar fitam bi yeb Abubakar moko soñ because Abubakar mo warona laaj yonenti waye mu ne dafa am yu nga xamne suma ko laaj yonenti mu na am makoy outu election mako defé duma neex li motax kelifa da ngay muñ ko fi joge rek ñu lay top al fop lo li legi su toge ak yonenti bi di wax yonenti fekke ne ci Jibril mo ñew yonenti bi da fay ñaxato xet Omar ba gis Abubakar signal Omar mu nopi yonenti bi laaj nak ci sahaba yi kenn ku fa nek moy a muslim bukhari tarmizi mutafaqqu alayhi ñi ñoo doon bindal yonenti bi ñu dut ñi hadith bo gis lu dut ñi manusi hadith yi juromi hadith yi muslim lu binda lu am la rawahu bukhari lu binda lu am la tarmizi lu binda am la abi hurayrata tura moy abdul abi jandal way yonenti dafa bëggoon mus be yonenti bi tuddé ko borom musi ak bu nga xamné ñom ñepp dajé nañ hadith jurom yi bo fi gis gom ko waye lu tut yi amna hadith yu nga xamné wax kessé la waaw su ko defé ñu né la nak koku lolu islam yonenti bi daf ñu wax bu baakha baakha ba lo fi gis nga jaxlé delu ci alquran bu wax suma baye waxna wala imam waxna wala koku nit la yow nit nga so gisé alquran waxu ko rek bu ko top la ta'atan lil ma'siyah lil khair amul kenn ku ñoy top ci ndig ci moy yalla lolu la lay tondu ci lolu imam kaza ay nit lañ rek dañ doon binda dañ doon roy luñ doon roy suñu sarané ba len lolu yow nga nek ci alquran fofu la yonenti bi wax ñaari lu moy lan gogu la gamu dagal na su fekkene nu ko yonenti bi doon defé darul amr arkan la do kon ñu comme ñu def fi comme ñu def ni kan mo fi la tenu ici lo ta ñom bindu ci amane mu ngi ni ma ngi ci moto bintu bi bintu dawal bi aga ma de gam mu ngi koy laaj legi na mané ko bintu degluma ma koy ton yalla ak yonenti bi lañ koy defé aha yalla ak yonenti bi lañ koy defé bu fa o ken ku nga xamné ko dul yalla imam dem na yiro suñ to dafa yaxu amna ñu nga xamné tay suñ demé ambassade mënuñ am visa maire gi xamna ci dara ku nga xamné mu ngi mujjé jogé sénégal amna ñu nga xamné dem nañ ci ambassade mënuñ am visa xam nga luta lu ñoy wax ak lu ñoy jëf du ben yalla ñu ci yalla musa kon am ñok kenen ñu def laaj inshallah waal ma rek ma wax suma dégg ci affaire gamo bi mo wax ni dafa amoon benn sëriñ kilifa bu mag ci Sénégal kuñ daan wax Alhaji Amad Cissé bu fiir mu ne bor bu set ci julit bor bu set gàmmo la mu ne waaw bor bu set gàmmo la ci kaw naka mu ne gàmmo du dara lu mooy màggal yonenta bi te kuy màggal yonenta bi soo waxee ashhadu an la ilaha illallah gàmmo nga boo waxee allahu akbar dugal ci tur yonenta bi gàmmo nga kon su nit toogee ne la gàmmo daganul te yow bor bu set nga def ko ci waxtu booy julli bon dina ma war a jaaxal ban façon gàmmo moo tax nga ne tin guuti yees ba ma bàyyi liggéey bi ba tey léegi dem na tin yees daanaka suma kurus baa ngi ni gisoo waaye kenn mosuñ ñu wax ñun ak lu mel ni ñun kenn mosu ñu wax ne waa seen korus bi kenn xam nga lu ha xam nañ ñun xam nañ foofu ba pare ñëw nañ caaxaan bi rek am na ñu xam ne ñi mel nañ leen koo wax kon awra jigéen mooy lan bopp bi bu mu génn muuru baax na musooru baax na bu jot baax na lépp baax na waaye nag soo ñëwee ba dem nañ ba ñu ne duñ wax ak yow soo nekkee jullit duñ wax ak yow wala soo nekkee naka soo nekkee jullit ngay def salaatu ala nabi duñ wax ak yow duñ julli sa gannaaw te koo si gis si ñoom am na ku ko xam ne dañ def conférence ba pare moom mu def conférence ma ne leen da am naa laajte ñu ne ma aha imam ma ne ko yow ba may ñëw suma moto baa ngi nii sa gannaaw moto xanaa gëleem amul xanaa mbaam amul xanaa fas amul lu la jëndiloo fas jëndiloo mbaam parce que xam naa suma moto bi mu ngi sësi motom bi ma ne ko suñ fi génnee léegi suma liiru gannaaw doo mun a génn waaye yow lan nga fi ñëwee
munopi munema dede do mané ko dede mané ko lolou la fas amna gelem amna mbam amna te yonenti bi lolou la don fas lolou la don war te yow dawalou lo yow hadith nga ko ngane kurus amna te mobile bi yango de xappos lu xew te sumeya moy ñeeka jégeel bu nga xamné daf doon dé tandarma matur yalla buñ ko jox mu jël tandarma tek ko comme ni suma jarba di wax mu tudda ben mu dem mu tudda ben mu dem mu tudda ben mu dem lolu mo isilan khurus jigen buñ lay wax sumeya nit ku ñuur mo ñeeka def khurus li yagal moy khurus yi gis na fuma nek ani bi so ne témèr nga def ben témèr nga def ben so amé fuka yi am nga 1000 ala wuté bi doji do joom account la kon bu kon jé la lolou moy laté wa salam aleikum wa rahmatullah paré na salaté mo tax nga né gamu dagan jotaay biñ tok ni tay jotaay diina la jotaay waxtaan islam la kon dañu gamu tour la rek bu ñu jaglélé ñu ñoo magalé yoolen ci bi ndax yoolen ci bi ci bopam wax na né mom santane wul ken pour mu magal julo wa yalla ni magal yoolen ci bi santal nañ ñu julli ci yoolen ci bi bor bu set inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi waxal ko ken mom rek la ko waxal de lolu it boko defé gamu nga li am solo moy nañ len bayyi hel ci suñu deggu suñu dir ci le pare ñu tam bayyi hel ci ñi ñu faram faacé li deg ndax nek li mo deg li ko neex rek la wax ni li la tek de lu tax na ma ñu ba ay wax ci Omar mi ci affaire yi xobbe ko yim waxtane fi xobbe ko bari na ñoo xamne yaakaar na ne ñu ngi tok fi xamuñ kaddu xewé ko lu ci mo bugu nga waxal leen lan moy obé because jatta yu melni su ci amé da nga gis ni ku ñu mu tok am yu bari yo xamne umu falé nako moy dégg kaddu yi té kër sawo la té yo lu moy li nga xamne do lu may jalla no dayotna wa sayyidna omar dañu sa tok bilal mune mu ngi dem no sayyidna omar dina bilal demal nga nodd yeneen dina ko waaw mune da problème mune ko ngi ñu ñew julli mune ko ndax ñu fi tok yépp xam nañ naka lañuy julli mune ko dédé mune ko ko ñu ngi ci bari dédé pour ngeen xam aw ma la degg yeen wax lélé nga gis nit ku nga xamné dafa gis na ko suma ki on ko lu mu wax wahabi dafa am té mo nek ay rokti wahabi dafa am gis ngeen yalla atté nañu be saoudi légui mu ngi len di génné su sét len google rek ngeen sét commencé nañ di len génné di len arrest di len tejj sét len dugal len ngeen sét ngeen bayyi xel bu baax rawati na suñ xalé yi goor yi xalé yi jigéen wahabi lañ wahabi moy lañ bala yonenti bi ñew lu fi nekkon te yonenti bi lañ ko waxo millata ibrahima yoni ibrahima bi jël ko ñom ñu ne christine sa ñoleen gën wa ñom ñu ne legi yonenti bi dafa ñew bu ga profito bayyi ñom luñ dal lolu ta nga degal ñu salatu ibrahimiya lepp lu yonenti bi doon def ñu ne dede yonenti bi yoni bopam la am dede yonenti bi musula am yoni bopam yalla dafa ko wax ni wattabi millata ibrahima hanifa nga topa yoni yalla yonti yalla ibrahim yonti yalla ibrahima mom mo bayewon musa musa dafa bayewon isa dafa bayewon yusuf dafa bay ni lay nekke won be bam ñewé isa waxon na ne mune sa yaati min badi ismu ahmad mune amna kuy ñew suma gannaaw nak yonenti lay nekk ahmad la tudde ñu ne waaw waxul muhammad yonti yalla muhammad amna tur yu bari bokk na ci amadun yasin muhammadun rasulun aminun mu'minun lool yepp turam kon suma ki lu mu wax lolu gam bu lu ci kenn genné yonenti bi def na garan ku julli ci man ben yoon yalla ak malaika julli ci yow ku julli ci man fukki yoon mu julli témèr ku julli témèr junne ku julli del junne suma mbaga sa mbaga be aljan
lolu kan moko am julli rek moko am obeku bu mu wax nak xam nga wax rek dal la waye nak al fop jangale la moy nit ci ñowé be duga douz ñaari gennu way tanka lolu lañuy wax obeku ñaari gennu way tanka bu fekke ne xamul len wolof bo buy dam da fay jofé way al fop muy wax ko fu muy defé démé douz ak fu muy duré ndox saw di jégalu ba ñaar yoy daf koy ragal bam set wéj rakhas lu ko wor yeb bam set wéj be wacha ci boori omi fofu su seté wéj mun na djop jappa benna benna jappa benna benna way mu otu lokom bi bu mu laalat fofu mun na la fakhati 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 ni way bu mu laal genné kay tangal afu mu tuwé ndok fofu moy ko dé ko defena lolu moy laaté te gamu hitam na ngeen oytu wahabi wahabi wahabiyin yi gis na saoudia yalla akke nañu amne saoudia legi ñu ngi def gamu ñu ngi def gamu legi gën ñu ngi gënne gaay ñu leen di tej degana ma ko gis ci télé bi ni de tié nañ hawma ñaata junne ñaata témé da nga yone na la yone na la ñaata témé lañ tié gum tej leen ñi ñu gënne leen tej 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 société seen aya ko ñu ngi gënne gaay ñu ñoy wahabi ñom nak ñoo fess fi dekk dekk fess africa dekk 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 a gambia ñun ñu nga xamné ñun man dispense da fay jëkkat way suma soxna wallahi yenay dama to dem mané dafa am ak dama am ak fek ewuma du nangu sa wañ bi yengetu am fek ewuma suñu dimanche suñu li loolu da légui dimanche dama détté la djou way nak su amé bes yu nga xamné du war dama ko yéma ko hé xana té do dem ligi aw yalla yalla jappalé len yalla suturalé len mom akharitam yépp ñom mariama mi bes bu nga xamné gambia dem na séti ko séti baye dafa na ñetti fan lañ ci ték rek bor gi ligé ndengané la yalla yalla difal ñu jamm xalé yu nga xamné ñoo nek suma kanam yeen fi dekk bi dama fi contane lool gis na xalé dañ diiné wu lool dañ diiné wu lool dañ diiné wu lool way bu nga nan ngeen gis ci seen diiné bu baax da buguma ken la xale ngeen gestu den diine am nañ aada am nañ diine am na yu nga xamne suñu aada nangu nako am na yu nga xamne suñu diine nangu nako ñaar yoyu waye nga topa diine be bayyi sa aada bu baax bi ñaka fayda la yalla yalla defal ñu jamm yalla yalla defal ñu shukura ci amane jere yi yalla yalla jappale la ki mu ngeen li de ki mu ngeen mi yoon ki mu ngeen yalla yalla shukura la yalla yalla jappale la tataka way refet na ñun kuñu aussi li ñu wayu la kuñu aussi adina nak ñu mandu assalamu alaykum wa rahmatullah wa mal mo jere gen jep jere li ngeen ñu digol ñu ngi ñaan yalla jotaay bi ñu am ko mal mo wa ñu ngi ñaan yalla ñu am jotaay bi mal mo lepp luñ fay def nak kéro bañ fay yow suma do suma xamne yaayam suma bajenam la kokku la ñewul seet ci ngeen ñew ma fekk fa duma ni yaay ngeen teral ñu yalla yalla jappale len yalla sutural len yalla baake len jerejeje suma ci ngoro jerejeje waaw bamala oyé tilma maaji munu nga re sa bop nga taxaw nga le duma ko def waye dang ko taxaw yalla yalla jappale la jerejeje li lañ bëggona wax rek inshallah waaw bobu mom su fekke ne bayyi nga ko rek bayyi nga farata ci julli te bobu dañ ko suyu dal so xam nu ñu suyu rek julli bi lañjuru nak julli bi wax dafa lañjuru waye jigen nak ñu ne ngir bañ batam genn batam genn lol motax jigen dafa for lol ci yalla motax dinañ ko mey momu agarim na allahu akbar way nako wiral nak allahu akbar ci suuf ko ci ko sa na baati jigen rek awra la way awra awra bu ñewé masmula aw mu nga wax sa jigen ni mu nga wax keneen way ci ko sa awra la ko lolou tax ñu ne nga def mu suñ ko defé li na soko li nak ayu waye borom xam xam ni dañ fa wouté lu gëna bari nak ñu né kon nga ñëw rek li ndax ayé nañ ko mu nekk imam kon su deful li ba di na ñëw rek mu nekk allahu akbar mu na dem waye ben tay ayu su defé defa sen bi mo le ñu wo ka ci laat bi soxna ci laat bi sa ton ko dugal nga ci ne baati jigen awra dem nek lu dem bu mo xam way jamano bi nek ni jigen ñi ci ka daamoy jigen ñi wana te
kon baati digeen awra la ci jamaano ji xana dafa am amendment yu jëge ci diine islam be daganal ñoom seen baat ñu déggeel kon baati bo so demee amna këri diine yu nga xam ne duma tudd waaye am na këri diine yu nga xam ne ba jamaano nekkee jigéen du fa waare mu ci waawoon ci la bokk touba ci la bokk ci waawoon dëkkee yi dëkkee yi jigéen du fa waare danaa de si daairatu lii bi ñu nga xam ne nag ñu ku ñu xaaral yooyu ñoo xam waaw waaye ba tey ñun mii kër mama même jotaay su amee sax jigéen bu waa ñu dedee demal si jigéen même jotaay yi àdda sax su bu jël ñu ne ko noonu xaaral da góor yi matal man daal seen ko daal dama ko deelee nii da ngay ne ko hee imaam mu ngi fi de du nangu soo buggee la ma ne non même su fekkee géwél da ngay ñaan dama lay ngeen baalal ma si di ñaankat yi mooy géwél seen aada la da ngay gis ma lay wax kaay nga kaay ba pare ma ne la am noppi nag dañu jógee jigéen awra la te yàlla daf ko fonk lool am na lu nga xam ne loolu la ko dénk loolu la bañ mu génn loolu moom ñu xamee ko noonu mooy sa laajte bi waaw incha allah ak beneen waaw beneen bi rek jëkk tey wax boobu la mooy li nga wax ne li yàlla dénk jigéen ci kaw kowel baatam baax na léegi balaa alaam bi di ñëw mooy kowel baat nañ ko bàyyi bu baax a baax a baax ndax jinne قل حي إلي نفر من الجن قالوا سمعنا قرآنا عذبا يهدي إلى الرسل فآمنا به ولا نشرك به سنكون دون ألام بيتي ما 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 سوري واي الله باخنا بي بنين يول أمنا جن يوغا خمد ساي ساي لاي القرآن فان لا جيه من الجنة والناس أمنا جن يوغا خمد بوغون دارا باتي جيجين رك لن بوغا ديك سن كو ديكي رك يخنا يو يبولو رواتنا تيميس amna jigen ñu nga xamne ngeen balal ma sa yo gisé lu jigen di gis suñ ko dang fay joggé rek ñu for ko jaxanañ la yéboko do ta jigen so gisé sa mbax fonka ko lol gasal sul wala nga li jangaleen ko suñ doon ñu xam ko barki jigen itam lolou lu alila rawatina timis do le nga mag ñu acha dugalé timis jotna lol la نفر من الجن قالوا سمعنا قرانا ادبا يهدي الى الرسل فامنا به ولا نشرك بربنا احدا انا لي نقول جيجن ريت انا غور يو خامني صاح نيبوتي جيني لاي نيوم موم يال نما يالا بال جيجن ريك لا مينا غيس با جيجن دا نوي ام جاب جيجن صاح واي كون غيس ريك يفون ني مون نانكو بروفيتو يوي تام دا فا ام سي نيني كون ني باي سي خيل ان شاء الله ياكارنا في لا مونا ام والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته ñu ngi sant ñep bala ñuy dello maayib bi di gëreen ñep di lok ndokale ñep comme numa ko doore won doore santa bi ci suma baay bu baax bi moy suley saynan ak suñu yaay bi ak mbolem ñu fi teew ak wa man rawati na yeen ñu nga xamne yeena def li oñu ci gor gi daf ñu waxol ne amna kum doon yoni mu ne ko ñaari place la la bu ga yoni benna bi nak so deme fofu amuñ dara ben nak bi so deme nak so paré dinañ la jox am lok kuma ko isi aha moy bun oumar kuñ tudé né ko pougañu kenen ki ñun suñ bun oumar légui bun oumar dem genn né ko dina dem fenen fu amul lok bi nek am ko xam ba bi genn né ko delul né ko falé ngay dem soko waxé fofu so deme waxna la do tud la bi waaw ñun képp ku ñu oo si kalam yi kanam si baati yàlla suñu amee sa dañ lay jox waa soo ñu ooyee si aduna moytu nañ la foofu laa bugg a jàngal nit ñi fii conference bii yal na toog ba mu nekk lu riis waaye bés bu mu riisee nag saay dugga si dama naqari deret nag duma liggéey ba pare keneen jël ko daaw dama fi defoon mu neex ren ñu defaat yal nañ toog ba def bu gën a rëy nag su boba na ko si bu gar wofu a qawshin ijab la lay jere gen jim yalla yalla taxaw len daw dama togon ma o ki mu nek suma bor ma o amadou